salaamaaleykum ñu ñëw si suñu beneen émission wax si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaat di nuyu ñëpp di siyaat wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad bisimilah cheikh bi. sëñ bi ñu rafetlu émission bi passé njëriñu bi nga xam ne ni dañ ko doon waxtaanee ci nen. gaa xam naa incha allahu rabbi si suñu yeneen émission foog ñu ñëwaat ci gën koo yaatal ndax njëriñ yi bëri na lool te gaa yi xaar nañ ko bu baax a baax tey ñu bëggoon waxtaanee rek suñu mbokk yi jigéen ñi surtout ñi nga xam dañoo nekk ci école yi ak xale yu jigéen ñi surtout ñoom rab daf leen sonal lool sax ñu doon laaj rek lan mooy dindi rab. waaw wàllum rab nag mag ñi yiñ ci daan jëfandikoo dafa bari trop te it rab dafa doon loo xam ne fi jamono toll la bari nañ fi bari waay goo xam ni lenn tegu ko gone yi lu du bàyyi cosaan nit ñi nag dañoo foog ni dafa bees waaye rab nii la yàgg mel ak doomi aadama yi waaye sunu borom moo dogal nit ñi nañ ko fonkee woon ak léegi dafa bokkut ndaxte doomi aadama bi sunu borom bu dogalee wàllum jinne wala wàllum seytaane dem ba mën koo ñame yenn ñame yi sàgganam moo tax ndaxte nit am na dayo goo xam ni fa yàlla ak leer goo xam ni seytaane ñamewu ko surtout nit ku ñuul dafa doy waar bu bokk na ci xeet bi seytaane gën a ragal dégg nga seytaane nit ku xonk la gën a ñame ku ñuul dégg nga waaye sàggan moo waral yu baree bari di ñu dal moo waral nit ki suñu borom bu dogalee ndeysaan bitim réew nag boo waxee ñu ne la yooyu laay fa la ëppee jinne laa ilaha ci tubaab bi la ëppee dégg nga tey jii dama lay jox secret yu yomb mag ñi di ko jëfandikoo képp koo xam ne rab daf laa jàpp na nga fexe ñu bind la sóoratul jinni ba àgg ba ci satatan ñu baamul la ko 70 fois nga jël loolu di ko booleeg ndox mu tàng ak xubitu jaan muy yëre jaan bu jaan summi ko xubit yooyu mu boolee ko moom di ko jëfandikoo bokkut ak xubitu ndinki ndànk déedéet xubiti jaan mu boolee ko moom di ko sangoo mu ni loole rab bu fekkoon téeméeri rab si yaram daf koy dindi nit ki suñu borom bu dogalee wàllum jinne wala wàllum rab sonal ko loolee ba àgg fenn fi li mu war a njëkk a jublu muy na fexe lépp looy xam ne mooy wàllum cat mu denc yaram ndaxte léeg-léeg yooyee ñoo koy dooleel ba rab ba faj ga lay jafe loolu ci yaram moo tax nit léeg-léeg ñëw fi di faju rab ma yëkkati wàlla garabu cat may ko ca tuuti xam naa lépp loo xam ne rab mu ngi koy dëppoo tey dëgër bopp cat daf cay bokk moo tax dafa am yoo xam ne mag ñi dañ ko daan jël daan ko jëfandikoo rab di leen ba sóoratu jinni boobu noonu la ci mel xaatimu Suleymaan bu ñu ràbbanteeg fanu bësi xam ni fan bu nekk da nga indi rawxaan bi indi jinne ji indi dafa du yomba jàngale indi jinne ji indi yëpp loolu lu ci gaaw loolu la kursi yu 70 laxat jaakum 70 nga suul ko ba mu fanaan nga jël loolu sangu ci naan ci day faj la baax na ci torop loolu sax ku jëlit reenu pofton reenu fuuf nga boole ko reenu xaax coy ñu bindal la laxat jaakum juróom-ñaari yoon nga koy sangoo ci salabayoon fu mu fekkoon ci yow rab daf koy dindi ba mu set wecc loolu lu ci baax torop la rab it dafa doon loo xam ne tey ji ndeysaan nit ndeysaan léeg-léeg nga seetal ko gis sa rab ba mu ne la moom ubbeeku lay gën a sàkku te xamul ni bu rab ba dañoo rek ubbeeku yu baree bari mën na tàggatémbe ci moom loolu mën na koy wut mu jeex loolu ci ay mbiram fekk dara tegu ko lu dul rab ba kon wàllum rab na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax te du ci góorgóorlu mu bañ leen a sonal yenn sonali te it nañuy faral di suuru ndax am na rab yoo xam ne suuroo leen gën a gaaw a génneen
te mën naa ne la 90% wu rab yi sangat du leen génnee suuru moo leen di génnee am rab yoo xam ne du sangat du suuru mocc moo leen di génnee dégg nga moo waral garab gi may joxe ci rab dama koy mocc ba noppi doo di ko jox nit ki dégg nga léeg-léeg nit ki ñëw ñu defal ko ñetti ndabu sangat xam nga ñetti ndabu sangati léeg-léeg nit ñu defal ko fekk seet gi moo ko wax dégg nga bu génnee ñetti ndabu sangati ñu defal ko nit ki ba noppi da ngay gis bu rab nekkoon ci moom day dañ boo ko seetalaati doo ko gis bu ko cat jàppoon doo ko gisati bu ko liggéey jàppoon doo ko gisati te boo seetee dalay wan ay buntu wërsëgam ni ñuy ubbeeku ba yow mujj gi daf lay jaaxal moo waral léeg-léeg ndeysaan ma laaj mbiri ne leen lan ak ñoom ñu wax seeni saraxu bopp boo defee rek génnee ko defal ko ñetti ndabu sàngat nga gis ñaar ñetti rek bu nekkoon kuy wut liggéey mu ne la am na mu nekkoon koo xam ne dafa tëjoo mu ne la am na ku nekkoon nit koo xam ne ay mbiram dafa yàqu commencé defar moo tax mbiru rab dafa doy waar rab it mag ñi daan nañ ko faj ci garab yu baree bari tey jii lu mel ni soccu xarañ ñi kuy jël bant nga koy soccoo ci xarañ bant boobu it dafa am luñ ko ciy liggéey di ci dindi rab dégg nga muy gaaw di dañ béjjënu bëy dañ ciy dindi rab dégg nga rab yi mag ñi daan jaar di ko dindi dafa bari lool béjjënu bëy tey ku ci ut juróom-ñaari béjjënu bëy nga jël ci sotti ci pétrole lakk ko ba mu xam nga dëbb loolee ba mu doon sunguf nga boole kook sungufu santan di ko suuroo loolee day dindi rab koy sangoo it boo amul rab it day dañ ci yow moo tax mu doon loo xam ni daf cee gaaw loolu dégg nga rab it ndeysaan képp koo xam ne suñu borom daf ko koo nattoo mag ñi daan nañ jël xaatimu Suleymaan dagg ko ci deru xar bu ñuul mu koy ñegenoo loolee daf koy faj dafay tax rab bi du fanaanoo moom cib lal dégg nga dafa am nag nu ñu koy daggee loolu du yomba jàngale ci publiquement nii dégg nga yooyee dafay faj rab ci nu mu anam yi mu gën a gaawee léeg-léeg nga gis si nit di ndëppal rab boo xam ne jaru ko sax rab yoo xam ne am na rab yoo xam ne tey jii bu nu nekkee nit ki jarul ndëpp jim cee ñaan la ngeen teqali ko am na xàmb yoo xam ne tant que nit ki ma ngi koy am tojul ay mbiram mënul defaru dégg nga xàmb boo ci fajul ñaanoo ca fexeel ngeen teqali ko ndax du amati benn njariñ waaw kon ku fajul ci xàmb te ñaanoo ci fexeel ngeen teqali ko dégg nga loolee na ko nit ñi di góorgóorlu bu baax a baax te di si bàyyi xel ndax daf cay am njariñ lool léeg-léeg nga seetal nit ki mu génnee sarax rek rab ba dañ waaw am na ci koo xam ne ay gura rek laa ko digaloon dafa ko sarax rek ñëw ma seetaan gisuma rab bi dañ ba set wecc ci mbiram mu commencé di wax ay mbiram ni ñuy gisee changement yi ba mu génnee sarax ma ne ko ma ngi nii koy feeñ ci seet gi leer nañ te sarax rek lañ ko defal am rab yoo xam ne boo leen saraxalul mënoo leen ñaanal am ñoo xam ne boo leen suulul mënoo leen faj moo tax sunguf si ma ciy joxe dama cee boole jatu ñaan gi jatu suuru gi jatu yëpp dégg nga kon yooyee ni ci nit ñi di bàyyi xel dégg nga ku daanu rabit boo ko tiimee jàng ci nopp bu abaa jinne joobaa jinne yaa danke falay ka ñaam wa ka nimba kookee dafay jug loolu jat la dégg nga kookee dafay jug loolu it mag ñi daan nañ ko def ñuy daanu rab dégg nga moo tax rab kenn daal mënula te ñoom nun nit ñoo leen teg fu nu àggul loolu daf cee bari léeg-léeg ndeysaan dégg naa ci benn waay naan jinne mën na laa may lépp waaye daal lu mu la may danga ko delloo ma ne ci yéenay réeral ñu bari waaw ndax jinneb jalang mayewut day dénki jinneb jalang mayem du dara mayewut day dénki moo tax jinneb jalang koo ci gis muy rayaka xam ba ko tuura ki ñàngal ba ko fa ndax li mu yor ab dénkaanim jàmbur te du dara du xam-xam ndax fu ñu la fekk yëfi mala rek ngay def moo tax mu doy waar dégg nga kon loolee bu mu tiital nit te seede yàlla te loolee bu mu tiital nit moo tax yu bëree bëri na ci nit ñi def man bu ma gisee ku ci encouragé nit ñi dafay doy waar nit nag mën nay jëfandikoo comme suñu xeet bii ñuy jëfandikoo ci wàllum asaar di def nii comme ni ñuy alxuraan nag sunguf ak reen rayloo nit ki fekk rayloowul nit ki ngir rab bi waaw dafa jotoo nit ki am ñoo xam ne ngelaw la rab bàyyi ci ñoom kookee faw nga génneel ko sarax waaw moo tax yooyu na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax
ndeysaan ñu ngi may signaler temps bi yal na yàlla barkeel te yokk def tawfiq ak xéewal mucc gu ànd ak mos si bàkki salaatu faatiha amiin jërëjëf mucc ak mos amiin ñuy wax tamit ne képp koo xam ne bëgg nga faju rek incha allahu rabbi boo ñëwee ba si kër gi dinañ la defaral sangat yi defal la tamit garab yi jox la cuuraay yoo xam ne soo ko yóbbu incha allah di nga faju bu baax a baax di lay wax ne adresse moom moo nekk fële ci Golf Sud ci cité Aliou Sow si wetu jumaa ji soo ñëwee foofu incha allah boo ñu roomee ci woowee ci numéro yi ma la jox muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 dinañ lay jël si xoolal sa soxla di leen wax ne bu leen fàtte bës cloche bi ngir mën a abonné wu si suñu chaîne wax si xam di leen jox rendez-vous suñu beneen émission.